Assalamualaikum warahmatullah mbolo mi ñun la wa Gam TV United ñu nekkal len fi ci jamané bayeko bi Düsseldorf ñew téwé bës bu mag bi nga xamné mo nara am tay fi ci Hanover jité ko dikan baak ak suñu sëriñ yi nga xamné ñoo bayeko Sénégal ak dikay witin Europe fi nga xamné ñoo téwé fum né ni nak dañoo wër ci bir nañi di laaj nañi dalal bi nga xamné mom la len sëriñ Alhaji Babacar Sadiq Bob defal fi ci réew mi ñu bëggale na laaj rek ñom naka lañu gisé gamo bi ak ñu leen téralé fi ci réew mi naka lañ ko gisé ma daldi waxtaan ak waju baax yi nga xamné mo tok suma chaamoñ ma daldi ko laaj turam ñi ko wax ma fu mu joggé daldi duga ci waxtaan bi kon waju baax yo yaay kan man Ibrahima Niasslatou da way ajima kali ma dé oyé ma ngi joggé UK London pour ñëw ci gamo gi ah dégg ngeen ko mu nga bayé ko all the way from London li moy wonene tarikha gi mu ngi tassara islam ci aduna kon aji maka yaangi ni yaangi bir jamané tay dalal bi la bag dalal fi responsible sen agn sen dewo sen rer lool la bëgg rek nga xamné di ñu ci waxtanal tout rek pour nga xamné rek dañu woné liggey bi nga xamné di liggey bu rafet bi nga xamné mom la Alhaji Babacar Sidib Bob di def ci rew mi fi noko gisé yow Mashallah di len jëk nuyu Gam TV United di rafetlu sen liggey daw tamit dajé nañ fi man ak yeen té ma ngi len di top sen YouTube channel bi programme yi ngeena def yépp ma ngi ko gis muy lu rafet ndax kuy def ko ko woné la bu ga té yeena ngey woné liggey bi so ma lajé nak ci affaire yi organisation bi nga xamé Aboubakar Bob taxawal nako ak resources yi nga xamé mu ngi ko mobilize pour gis na gan yaa nga jogé fu nekka ak comfort bi nga xamné mom la len provider nga xamné suñu kër yi sax mën na né amuñ ko lolu du liggéey bu yomba liggéey bu réré lo xamné mën na la ciuné mënu ko man fa nga ren moy suma 6 or 7 years yo xamné ma nga ñëw ci gamu gi consecutive le mu duma ko dé manki té pour ma ñëw fi so sétlo sax mën na né suma liggéey bari wu fi na ma dé jappalé ci kar kat yi ñu ci kar waye Aboubakar faisait sonna torop dinañu passal après bu ñué man dama né dem ci Europe gi place yu bari dem gamo Sweden Norway everywhere waye suma démé suma kër mbokay la dé dem sét dalfa waye gis nga mu néma do dal fen mu indi ci hôtel bi fi té gis nga hôtel bi ñata room suma fi nekka nga gis doomi adamay fuñ mënd di joggé ku nekk rek am nga fi sa room bi bopa comfort bi nga enjoy fi sa kër sax doko fa dé am après mu amel la agn rer ak ndew ak transportation bi bang fay joggé bro lol nak jarna kagn jarna feñal pour ko xamé bu gëna ko topandor mu jëm parce que aduna ken téléwul dara ken mënul dara ñak lu wax joju yang ko wax mu doon wax ju am solo waye bi tété pour ci gattal gi Aboubakar ci bopa mom lan nga ko mëna wax mom ci japp ji mu japp namo nam mëna def bi moy gëna yokuté waaw jërëjëf Aboubakar mom lima am pour ñax ko rek moy yi bo ci nekké di nga gis lu nekk di nga déggalu nekk dina am ño xamné dina ñëw pour tayal loolu ci li nga nekk dina am ño xamné dañu ñëw pour yokala zawku nga gëna dem so ñi nga xamné dañ la déggul ñëp accommodate everyone waye bo togué sa wétay bop nga filter yi nga xamné feedbacks nga am yankou dégg which ones are positive ak yo xamné dañ négatif yo xamné bu la orone boko apply ci liggéey bi nga dem dina la yobbu kanam nga topo yoy parce que mom suñu génération bi mom lo def rek nit ñi dinañ ko wax so defena wax ji nga wax non lo am solo la nit té yedda wessut lolu nonu nga né nit ko tang xam lul waxkati yo nga focus ci li nga xamné mom nga bëgga def kon mané ko aji mak ñu ngi la né jërëjëf sa téway contenté la pour gis la jurum bénn at ya ngay bayé ko sa dëkk bi dëkk di dugga flight di ñëw di téwé li nga xamné mo la taxajuk di lu am solo ci diine l'islam di mauludul nabi kon ñu ngi la né jërëjëf thank you very much yene tamit comme nima commencé won rek la ko jéxalé parce que media dafa am solo ci dunda ci jamono yoonenta bala won sallallahu alayhi wasallam bim taxawé ci last samon bi hajjatul wida bam deliver message bu am solo bobu len daf né ku fi nekk tay dégg nga lima wax waye ku fi téw deug la receive information bi mega sonne nga disseminate ko nga pass ko on fofu la media jo nga jamono bobu bu radio amone ni ko na wa tok rek suma radio wala Gam TV rek wax suma message ñep jot ci mu don lu am solo wax joju nak mo ñew be law be yalla yombal jamono legi man fi la tok ci Hanover
di wax ak yeen tru gam tv united aduna yeb diko gis yalla yalla yagal sen liggey ngeen tok ba nga xamé mën na melni bbc sa why not allahumma amin yalla ko yalla def yalla yalla nangu ñaané ñu contane ci cette way kon jerejeuf aji makka assalamu alaykum waaw kon bay yo mi nga xamne ya fetu ci walu caméra bi gis nga waxtaan bi nga xamne mom la def fi ak Ibrahima Niass mi ñoo oyé aji makka baye ko be london ñew téwé ci bis bi so gis nga hotel gi fa lañ nekk ni room jangi ni fa la genn ni daldi wax ak mom mu wax fi wax yu am solo diko ñaax momit rek ci lam japp rek yalla nako yalla doole jappale yalla may ko katan bi nga xamne mom la fay fekke ay at yu bare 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 nga xamne muy ñew di mëna téwé ci mawludul nabi bi ñu nekké ni boy moy won lolou nonou so legui nak ñu dem ñu set keneen ku ñoo mëna waxtaanal dañ daldi continuer rek pour woné li nga xamné baak mu ko def ak kemtu lay katanam pour indi talubé rek pour ñu doon ben betay am nañ fi ben gan gu magga bo xamné ñu bare ko xam mu yingu ci walu Facebook té momit mu ngi bok ci gan yi nga xamné mom la Alhaji Babacar bok dalal ci hotel bi fi mom lañ bëgg ñu fekk fi ci négam pour waxtana mom rek about the comfort di wajjal gam ak nga xamne mom lañ nekk may dal di foga négam rek nga xamne mu ubi ñu rek entrée ñu rek ñu waxtana mom rek dal di gëna num gëna gaawé ah mom dinañ nek tuti ndik te amna li nga xamne mu koy préparer bala moy ubi bunti négam nek te wax di gane yalla mom nit mom do ne parax rek ci biir négam nonu bette ko do xam situation bu mu nekké way nak xamna woor na man légui tay mo bi ma dal di fogaat rek assalamu alaykum soxna si wa alaykum salam manako wa gam united tv la bëgg rek nga wax yow yaay kan ci gañi nga introduce bo man soxna pour mo wax ay ni ngeen dé sét seen nit yeen ah ni lañ koy défé dé har lañ sama toj ta ciel yoy nonu sax ngeen ñu réd di ñu tangay yalla waxtu ba amut rek may ñu tuti rek sarax ñu tuti rek mu ngok ja paquet ma waaw gëna lo ba tit la sax lu no mané yaay kan dama bëgg nga wax sa bop aduna yaay kan han kay assalamu alaykum wakay mang leen nuyu ñepp seen tour ak seen santa di leen jaara bu baaxa baax fu way bu ne nek ci aduna mang la jaare man la Fatmata Kuka Elite Media ah dégg ngeen ko Fatmata Kuka Elite Media mom yag ngeen ko xam Facebook live mom moko mom man mom la ko jaglel suma sañoon waye nak Fatmata ya nga ni baye ko old boy be fan ah Sweden dégg ngeen ko Sweden kon mo la né ni ñi joggé nañ fu soré foré ndik ta xamna ñoo amna ñoo xamné sax xamna len dañoo dawal depuis Suisse ñoo be gamo gi jeex ñoo dugg seen moto di daw di ñibi waye Fatmata no gisé dalal bi nga xamné mom li la dalal fi ci hôtel bi ah li dé mom fa na contane ci lool ah gis nga nim démé sax be paré yo kenn lako gos gan nga fi ñun ñepp fi nek gan ci hôtel gi ni contane nak di wax né dana di gërëm Bakari bop bu baaxa baaxa ba parce que waxuma né musu fe amit waye jafé na fi lool nga am ay gan ñu joggé yeneen dëkk ñew fekk uyusi la nga dalal len ci hotel jël almost the whole hotel ci Europe bi fi lolou metti na Africa sa pour def ko it's very expensive nga ñew nga ñu dalal len ñepp ci hotel and we all live in a very comfortable environment lolou mom awma dara luma ci yok xana diko ñaanal yalla rek yenn yalla def lepp li nga xamne mom la mo out ak lim ci sentu yalla may ko ko bo mo ne yalla yok man be katan ge waaw lolou amna solo lol ci wax ji nga wax amna lo xale fo mo won lako parce que fi ku ñew ci besi bob bi rek dafa am ñu la dé téro xara li fa mo won kon nañ len xaar ñu gis surprise bi nga xamne mom lañu bëgg won gis nga képp ku ñëw dañ la dé welcome baati dañ lay jox ci biir baax bob dina fa def tri dinañ fa def cameraman am nga ko gis nga li yeb bi mu ko téré do ñu something nga xamne ko ñu ci yaako am ñu gis ko contane na ko ñu gën ñëw ak li gis ngeen ko ay grapes ay banana ndox ay apple juice yépp nekk ci biir mbuus mi mashallah mashallah waaw mu defal la li yeb pare bolé ko hotel bi ak yeb te yeen xam ngeen hectare hotel naka la expensive spécialisation ci bi Europe biñ nekk ni mu bolé ko lolu yeb pare amal la sa ndewu amal la sa agn amal la sa rer amal la everything mu toy di dem ak ñew li ban wax ma ban gamo kan mo dey oté gamo fi def fa sax mu melni ku meuna defal li ñun mi dekk ci Europe bi yalla rek xam lan la mo defal ñi nga xamne ñu joggé Afrique ba fi so gis nga man ma fi won last year ma ñëwaat this year ma gis fi yokuté nit ñi ma fi gis this year ñoo upp sax ñi fi nekkon nek last year kon xawma la next year naka la mo mel ah deg ngeen wax ju rafet bobu nga xamne mom la Fatmata dal di wax ci Babacar Bok waye Bakari Bok diko ñaanal rek lam mu ne yalla na fu mun lu ko raw dewen ak ay at yu bare waye gis naan yaangi anda ay xarit yu bare tamit ndax ñoo ñep namit wa Sweden lañ ñomit di tam nga fi la de oyé Bakari bobu la de wax ne mom gam mom daf de nek gam mo dox dajé ñep nek ben ñep jibo
ñi nga gis ni tay ñi ma togalon ñepp ci souf ñom ñepp ñi nga xamne xamuma len facebook rek la ñoo communiquer ñi nga xamne xamna len ba paré am ñoo xamne ci ñom bi moy the first time ma tok wax ak ñom xam nga te li lan moko waral togetherness one gambia bakari lula tribe indi xam nga ñun ñepp ñu unite nek bena parce que xam nga dafa melni legui man nima ko gisse because li yagana diko def waye dama ne last year ak legui dama gis ne dafa melni nit ñi dañ ko def legui a trend da nga ne it's a place to be at this every year dafa nek ada bu nga xamne hey gama bob bi la parel ci gama bob bi lay dem te lool dafa neex ci xol do ko comme wax degane yalla ya ngay deg wax joju nonu ndikte man mi se ci degine amna ki mo wax ne munema bakari bob de so soxla ni mo nit bir jamani fi sa te amuloko boko contager rek dina ko lijeenti té ma wax la tamit lo xamné it's li tax man ma gëna sawat ci li parce que nekku na ci programme yeb lañ ma invite ma ñew saf saap amna yo xamné fokk nga sétat lan mo ci nekk bu baaxa ba bakari bob bi ma ñi ka approach last year dima wax fek 2 years ago astaghfirullah dima wax fi li mënuma ko wona meek waye dafa am lim ma ci wax mu lifin ma lol mané waw nekk ci europe bi yow nga nekk nit ku ñul comme man surtout ma jamané ñu xatak lay xamé jamans ñu mel nga waxu dox bi ci prison bi ñu jël ay nit jox la len ne len waw baxna ak jamane ni mel nga ñew ci dekk bo xamne ñepp xam nañ dekk bi naka lañ mel tuba ba sa digënté ak nit ku ñuul ñu wara ibil la bunte yow as nit ku ñuul ne la suñ prison baangi ni jëlal ñi nga fi soxla ñi nga fi taana nga yobul leen ci gamu bi paré delu ci waat den bakari bob diko def ay ati lolu suñ amé gambien bu nga xamne tuba olu na la bal de defal lolu surtout tuba bi jaman den ci wara ko wara santé yalla bu baax gën ko jappalé gëna wax né bakari bob mom lilem yenna upp fi nga xamne mom fofu la ko sentu won parce que lolu du ñepp ko mën allahumma amin yalla man nako am nako te man nako tamit mën nako def diko ñaanal rek yokute amin ya rabana diko ñaanal ñun ñepp na ñi nga xamne tamit déplacer nañ xamna né lulu ma wara wax lu bakari bob wara wax la ñi nga xamne ñom déplacer nañ joggé ay place dika tudika america xam ngeen num sori ak pass ticket bi rek joggé america ñew ba fi lolu sori na yépp uuy ci bakari bob di ñaanal ñoñu tamit yeneene yalla may katan bi nga xamne di dañ ko mën tétal ko fekke wat ko ci jama te diko ñaanal mom bakari bob yen la ko chat sikhlu parce que dañ leen nit ke lan moy sa non ñu ne chatay sa non moy lu wër keñ kon yena deg wax ju rafet bobu nga xamne mom la fatou mata koko daldi def ci hotel tayros nga xamne bakari bob aldi alhaji mi nga xamne mo jité mbir mi tay mo jël hotel bi pour gënam mi nga xamne ñi ñu nga baye ko be america angleterre sweden norway ak fu mundi ne ñun mi di wax ak yeen mi seen bop sax ñun ci malin boka ma daldi tagato yeen rek di la nan assalamu alaykum bëcc kanam inshallah rabbi amé fo xamné bu ko bayé di gërëm nak wa gam united parce que last year ma ñu fi nékkon dé yéna japp ci mbir bi parce que media bi fokk ñun ñu gërëm leen ñom tamit parce que surtout ñun media bi xam nga li di kenn duko mëna tassaré ñun ñoko gëna mëna tassaré comme né nit ku ñu won rek tok di leen gërëm di leen santé bu baaxa ba seen taxaway fi parce que li ngeen def ni tay fi sétal ngeen bakari bop yalla parce que am li ligéy bi ngeen def ni tay dinañ ñu ci doon fay lu bari bari pour ngeen def ko waye pour na ngeen yeen li moy seen contribution contam di leen sante di leen gërëm bu baaxa baaxa kon yoy di la gërëm bu baax di la ñaanal tamit yoy sa taxaway ji nga xamne mo nga nekké yalla nana yalla dolay jappalé ndikté kula xamut personnali sax yag na di la gis ya ngay def ay facebook live ya ngay woné yu melni wa benen yoon inshallah dina wax ak ñawkat gi mu ñewal la lu rek ñëri ñu sawala kon assalamu alaykum wa mbokay betey ci wadjal dañ nek fi betey commencé nañ ko ci hotel ba legi ñu ngi ni exi nañ ci salle bi fi nga xamne mom lañ wara affaire gi wara xew gudi kon ñu ngi ni fi gan yaangi ni tok fi lañ dalal gan yépp baye ko sen dalokay kon di jéggalu rek baye ko sen dalokay ñew ci salle bi fi nga xamne fi la gaay wara agné way legi ñi ñaangi ni tok ma bëgga dox rek dem ci ñiñ rek ñu waxtaan lu ndaw rek wa betey ñu ngi ni fi ci salle bi nga xamne gan yi dool ka ñew fi ci rew mi yépp fi la ñew antié mo am suma jigen ju bax gi nga xamne mom la fi togal ma dal diko laaj rek suko defé mom wax len mom moy kan assalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu man la yasin jay di gërem ñep di len nuyu di len sante yasin jay fo deke fi ci rew mi fi man nak ma ngi deka tubi ngene ganaw stuttgart ci germany ah yasin fa nga baye ko sori na so yaangi bok ci ñi nga xamne yene nek fi di jappale ci walu wañ bi pour gan yi ñoo agné sen togay no lañ ci démé dal ci bës bi tay
xana di contane rek alhamdullilah alhamdullilah toga nañ bem rafet toga nañ fi ben cin toga nañ fi domoda toga nañ fi supa ah machallah yeb di contane rek ci digalem bay ah yena digal lolu di contane nak ci digalu bay yassine ndjay nak ñuko xame mu nga baye ko be tuubi ngeen nga xamne sori na wax digane la fam joge sori na amna ñuko gina sori tamit waye yaga nga di yengu ci affaire gamu ye yi ni di jappale dial lula hir ci lolou non yeb hobby la dal ci man be pare buga baye be pare ki nga xamne tay mo waral li yeb muna am muy alaaji bob nekani ko xamne alhamdullilah alhamdullilah ñu ko ñaanal yalla rek lu mun ren yalla nako mun amen ay at yu bare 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 ci barke alquran karim barke bay ak bayam barke bes bi ni tay ah yene de ga ñaan bobu nonu dial ñu la nan jerejeef manako sa cadeau rafetna xamna dinañ dole waxtaan ci kanam bu ci yalla ande inshallah rabbi assalamu alaykum wa alaykum salam wa rahmatullah assalamu alaykum mbokay bété ci sal bañ né légui ci wañ bi lañ dal di dugga mu am ñetti jigen yu bax ñi nga xamné ñom la fi fekk nga xamné ñom ñoo jité affaire togg bi fi ci wañ bi ma dal di ñëw rek mané comme commencé won nañ ko ci biti di waxtana ñom ñetté ñep together ben yoon waye bété ma délu wat ci Yassine Ndjay ñu ngi ni gis na fi ay bagage yu bari yi nga xamné yu dem ci lek yu melni ciéré ay mafé ay supakanja waaw yoy yépp ci gamu gi rek lañ yi rek ci digalal bay comme niñ ko waxé gamo gi nak ciere lañ def ni puy reri ngone bi xamna bi mom jola ye poli ñom dinañ contenté non man bokuma ci wa akay bu xamna ko mom yo ken amul lan nga mom balma manako wax gi refet na dial jere jeufati comme yo commencé won na ñew yo sa wax dinañ ko xawa gattal touti rek suko def ñu dal di dial ci système bu baax ki nga xamne ki moy aidé sey baye ko be Angleterre ok betey bañ ñëwé fi ci salle bi fi nga xamné fi la ñëpp téwé tay pour anji Yassine Ndjay mi taxaw suma ndey jor mom jotona waxtana mom ci biti waye betey Yassine comme ñu ngi fi ci wañ bi nga xamné fi la lepp téggo di cérégué mafagué supa kanjégué waye mbir mi mom num démé ni mom li dé xana ñu naan alhamdullilah waati rek ndax yépp ci ligéyal bay bi rek la gamo gi nak céré yék yépp anki tay mom jola yépp li mom ma sha Allah mané waxona la né bokuma waaw waay kon de mo ngi ni rek yep kuy ligéyal bay rek la ok wax joju refet na ngeen bay jëmi bay maulana cheikh waye betey comme mom jotona na waxtana mom suma wax mom du soreti suko defé mën na jalla ci suñu mag yi nga xamné di jarbat baye ko all the way from England ñew every year dama dé dajé mom fi nak daw rek la yalla dogal nekuma won ci gamo gi fi muy aïda sey aïda yaangi ni affaire yaangi ni ah yan kaddu nga ci am wa a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim fiñ commencé ci bismillah di agalé ci alhamdullahi rabbil alamin di gërëm su ñaari wajur di ñaanal ñi gëna adina yalla xaré len aljana allahumma amin ñi fi dessit yalla guddal seen fanni may ñu wër ak wërlé dafa ko bi fa julit dajé bi mom man luñ ma ci laaj rek dama dé sawar di ci wax parce que dembala won ba dara du dara so déggé ba dara du dala do lay jën ndox ñun 15 la won ñu daan starté di gada ci salle from salle ñu commencé di jël hall bo xamné ay 50 nit la def from 50 to 100 100 to 200 200 to 250 be tay ma sha Allah ñu ex fi ni so duñ am dara lu ñoo def rek di sante yalla di julli ci yonenté bi ne gannaaw yalla yonenté ba rek ñom ñoo ñu dolel dal loolu lañ mëna wax di gërëm Ababakar man duma tay di wax ci Ababakar motax legui duma ñu bëgg waxa sa ci kassa wa ñi ngi dégga ñu xamné xol fess na fum tollu ni Aïda dila ñaax rek nga doole mëna bu sa xol ndikte sa liggéey rafet rek sa liggéey rafet bo gisé Babacar tamit depuis ba nga bayé jaamani taxu Angleterre at bu nekk mu dila o sa xol rafet tamit té mu xam fi ngeen commencé be wara mëna tollu té fi nga téga ni waye bétay comme affaire gi démé na nonu yaagi and benen sister bu baax ñu xamé ko ci dalen jiba momit every year bu ma commencé di ñew fi ay 6 years may dox di dajé mom ma dal di jalla ci mom rek suko défé ma waxtana mom tamit ci lu ndaw li nga xamné taxaway gi nga xamné mom la def ci bës bi dalen yaangi ni ciéré jaangi ni wañ baangi ni sa sen responsibility mi nga xamné yeen ñeta yeen ko dé def at bu nekk ligéy bi naka la démé yeen ñeta ñi sen diganté ngeen mëna dégo
nga yefi xol yu andal rek ak bugante ci xol man nak suma wax munuma wax bu baax wante ma ngi gërim Babacar Dall ci bes bi ni because dañ ne ciéré adala especially ñu ogama lool tax ñun tamit ma sawar ñuy ñew di defar ciéré bi di gërim tamit yaayi daayira bi parce que mom tamit nek na nit ko xamne bam ñewé dugana nanguna ñun té ñun tamit sun xol nanguna ko nangul ngeen ko dal nangul nañ ko waaw yasin nek tamit suma xarit buma bëgga ma bëgga ko tamit waaw bama commencé di ñew mu neema man dina ñew ma ñew jappali la ndaysan té since bobu nonu baye tout légui jappalé tout ma sax waye mu ngey jappali baye wax joju ngay wax nonu ndekte yasin mom jotone nako xam du yaga te yaga ne di wax lo dafa farlu tour toujours pour fu gamu munde am muy dem di jappale ci toga wax joju mom man mi suma po mun nako digal yasin digal la te aida nek suma cousine tamit Babacar nek jikaram Babacar respect nama torop dina ma o lum buga dina ma o mu laati ma lolu nit ku degu rek ak nit ku nek nit moy def fasong yoyu so man ci lu nek rek mang koy gërem diko ñaan diko santa so suma wax mu nta sori parce que liñ wara wax yeb yaay daayira wax nako yasin wax nako man nak munuma wax bu baax wa betey wax gi rafetna waye ciere gi gis nako nam ne ni ci bir pan bi rafetna lol kan mo jotta bomba ciere gi tey wa comme niñ ko waxe rek li join hands la de nek suñ na join hands join heart join mind together so ñu work together ñu accept each other am tolerant am nga so am tolerate tam su ñun ñep ñun fi dañ fi dé kafanté comme domi ni jaay domi bajjan do xam kan moy mag do xam kan moy raka te bébé dalin mo ñu mag ñu jël ko jital ñu jital ko ñu def ko duma né dañ ko def mag way dañ ko def mam wax jojo rafet na mom ko xamné dafa nekk ci dara sax nga né ko bay dafa bay te mo ñu mag suñ ko ne du ni dafa accept dafa dal ba pare dafa tey te dafa diga wax daf ci des carré yon ñun ñep ñuy halalante motax suñ liggey bi lu metti daf des gaaw duñ ko dey yek ba pare mu jaar yon duñ ko dey yek la nata duñ ko dey yek lima la wax rek ñun dañ dey join hands work together lu tardé lek dañ dey focusé na tardé na ñu work with naka la tudati positive wa positive duñ dey work with negative dañ dey wone ah dina baax ndogali yalla fu nekkal de ñu suñ gisé né bunta bi daf dé fatou rek dañ dé def action ñu kick bobu nonu benen ñu ñu déma stress bobu nonu té duñ feñ ci suñ kanam bi gan gu ñu dinañ la welcome dalal la waaw té ñun tam loolu dañ ko dé enjoy dañ ko dé enjoy bu baaxa baax motax mané man suma buggé wax ju bari parce que xamna fiñ staté dama ko xam bu baaxa baax dafa metti won motax man Ababaka duma ko gërem non duma ko gërem kon da ko bayé yalla dal mu fay ko yalla parce que nakala tudati liñ na dole jëndo mu nekkal ndaw nga gis dega tene tek nga lolu ciuna munu ko du ciuna munu ko ñuy wax na nga jëlé nit from outside the world Gambia nang fi from all the way from Gambia ma nga gis from America sax am nañu fi téwé ñu fi Italy Spain France ñuy wax Angleterre duma wax sa jamani witin jamani fi all over the world hejna ay china yoyu lañ fi gissagu te hejna car machallah yalla rek xam yalla munna def lu nekk munna def lu nekk yalla mom kum fa yok yakon munna lu ne te ñun tam ñaan nañ yalla ba ci liñ nekk ni ñi nekk fi di toga ba tay bugga nañ ko de waye bugga nañ di dem ba ci kanam lo xamne ñun su yage duñ ko antan ñuy order keta ñu welcome ñep comme niñ ko bëgge rek waye ba tay rek ñuy sante yalla rek du julli ci yonente bi ciere ji nak mom duñ ko musdi baye parce que borom gamu gi ci bopam mo buga ciere ci xolam ba buga ciere ci xorom parce que serel la na motax nak ciere ji duñ ko muna baye waaw te gamu tam so dege ñu ne gamu ciere tax ñu nan gamu waaw ciere tax ñu nan gamu ciere ngi fi suppa nañ domo da nañ ben ci nañ anyway ma sha Allah le kay doyna ndox yi bari nañ nan yi bari nañ ñuy girem tam suñ mbokki tokki si neka fi ni bokku ñoo ñom xet bokku ñoo ñom laka luñ tiyé dañ ko daga Nigerian siang fi Ghanaian yang fi luñ tiyé ci lu metti buñ len oyé dañ ko daga ñu ñoo jappalé ñu so ñoñu tam amuñ dara luñ len wax ñu ngi len baayé yalla fi duñ fi gërem ken ki mun ki xam borom bot bu mag bi mun yépp denk nañ len ko yalla iir ñu ar ñu ñi fi ñew ci jaama ñu ngi leena ñaanal ñepp delu wat ci jaama ku fi nekk lo fi isi ak sa ene ya xam foko jëlé yanana ko yalla delo ci barke salatul fatiha
jerejef Aïda, jerejef Aïda wax gi rafet na, xamna dañ ko daga rek be ca kanam. A de nga kon gañu paré nguñ betey ca bidi tamit ga nga chicken di grill fofu nonu pour yépp pour rer bi goudi ñi nga xamné ñoo ñew téwé ci gamo ge. Kon suko défé rek ñu dal di dox ñu dem ci biti ñu sét fofu rek num démé waaw di bëggona dem ci biti betey wayé gis nañ né suñ sister suñ mag dalen ji ba mu fi amna lenen lum ci bëgga yok lima ci bëgga yok rek moy fi mbollem lo xamné def nañ ko fi ñu ko def ci xol bu sét ak di ci gërim tamit ñi ñew gan yi ñew yal na leen yalla defal jamat nangul leen sun ñaan Allahumma amin ya dege wax joju nonu wax ji refet na jerejeufati dalen jiba ñu ngi la sante di la gërem yowit kon ki moy seet ndaw amna lu ndaw lo xamne bëgg nako ci yok rek seet ya nga ni microphone ba nga ni wa di len nuyu ñepp rek di len sante te yeen ñu baye seen place ñu bi fi diko def every year rek kam ngi ñun ñepp ñoko boka suñu gamo la ñun ñepp ñaan yalla luñ fi def ak luñ fi ñaan yalla ko yalla nangul allahumma amin yokka jamo gi yeen tam ci liggey bi ngeen nek yalla gën leena jappale be amin yalla fi ngeen bëgg aga yalla aga len fa ci barke yoonte bi thank you yene diga ñaan bobu nonu ci seet diko ñaanal momit rek taxaway ja nga xamne mom la def ci walu daayira bi diko ñaan rek yalla may ko katan ak man bi nga xamne mom la mëna defé di continuer di dole jappale daayira bi mu dem kanam legui ñu daldi dox rek dem setti suñ mbokay fi nga xamne parenguñ ci lañu def betey parenguñ ci lañu def betey ndike yena gis fourno yi fi ñu nek fi ci walum grillum har genar gi kon okay mbokay betey gis ngeen li yeb ci wadjal reel bi la jigen yaangi ni ci biti di nga grill ganar gi nga gis ni li lañu préparer pour reer bi fi ngon legui ndaw si yo yaay kan wa man may haddi ndjay job xali mamadou lamine borom pink kitchen test of the gambia ah mané ko tour gogu mom nexna mom haddi fo dige man ma ngi joge Birmingham Angleterre dega ko ki moy haddi borom Birmingham ndak tele lamu taga bopam mom lolu monom mako wax way haddi gis na ni yaangi bisi ci grill gi grill gi num demé ni mom wa bi juice chicken la rek di parel rer bi waaw di contane rek sin dimalam ñom Aïda Sey ñi nga xamne ñom ñoñu fi dalal jël suñu airport di contane ci ñom di len waxam jere jeen jeuf parce que mënon nañu dañ ko daan def because bi moy fana 18 or 19 years ñu ko def something like that waaw 19 gam way 18 years waaw so da nga gis ne luñu yaga def la mënon na ñew duñ ma baye affaire way dama ñew rek xam nga ñu rafetlu suma liggey na ma jëlal affaire rek doxal so lolou ma sey sante yalla bu baakha baakha ba sen ñaaka kiñaan rawatina Aïda mi mama ma deka Birmingham deka fa deka bu rafet ñu ñew fi tamit mu ñew welcome ma because ñep xam nañ ne moy borom jaamani mu ñew ñu welcome from airport ma suma jikar ak suma njabot gi ñuy wax jere jeuf di contane tam ci bac di Babacar Bob mom mo jabaram Aïda ñun ñoo ñom nak depuis Gambie la du fi Europe bolé wut ñu waye ñu ngi sante yalla li ñew tassé ci yoni yalla di ci def yu melni wa man nak may haddi ndjay job borom pink kitchen test of the gambia di holi mamadou lamine suma borom ke da tok nele gor gu ñaawut gogu ah kon mamadou lamine bi nga xamne mom moy jëkëri xoli haddi nak xawma num ko mundi waxe kon mamadou lamine ci bopam sax bay re waxon na kim bay ne ko saay du nak bay suma jabar wax rek saay waxon non mamadou lamine yo legi fu mu nekk ni mamadou lamine yo legi fu mu nekk ni sa jabar mo la involve ci bir waxtan ge wa kon ma dal di dem ci mamadou lamine rek legi mamadou lamine ñu tok rek dal di waxtana mom touti rek kon mu ngok mané ko kon man talal na loxo sani ma ñaani bala ma commencé yow ñaan bi dal na bu yaaga bima gisé suma waji king bay la ko woné ko contane na ci tv bi waye yalla ko yalla yoka yalla yoka jëm ci kanam amin ya rab be télé yu mag yi ñoo dégg ay cnn ak ay al jazeera yépp mu dem fa borom bax la yaga na ko xam waye xamna ne borom bax la so ñu ko gis diko baye xel ci lifin bi waye alhamdullilah rabbil alamin suma jabar nak mom comme ñu ko waxe mom danaka gaay dañ ma togn say fu mu nekk rek gaay buñu gesso rek gis ma ah kon ya dega ki moy buga jabaram nak ki mo tuda buga jabaram mod lamine buga jabaram ak suma waji nak ñu dajé fi mom ki wa mom dama ko baye yalla Mustapha Sow kon Mustapha Sow yow it yaangi ni exi nga ci bes bi nga tembe fi gaay ci grill bi nga ñew sa way bokka ci waxtaan bi dal di la bolé ci waxtaan kon yan cadeau nga am pour bes tay gi ana di rafetlu bes bi rek
di wax bismillahir rahmanir rahim di ñaanal ñepp ño xamantene ni ñew nañ fi ñu bismillahir rahmanir rahim jéxal ko ci alhamdullahi rabbil alamin li nekkana lo xamantene ni dañ ko rafetlu bu baaxa baaxa baax ndax ba biñ ko staté yagana te yalla ngay def ngay yokku at bu jot ñu ñëm ñu dajé fi hanouva di magal bes yi yonent bi bu bes bo xamantene ni gudi bo xamantene ni gudi ñaan la gudi taga yonent bi la gudi jaamu yalla la te kep ko fi ñew rek yalla bur bi dina la ko fay baak mom ñu ko ñaanal taxawayam yaga taxawayam di gëna digër ci hanouva fi ni yeen tamit ci ligéem nga nekk mané na ñana yana yokku da ngeen to wam nek tele bu maga maga mak ci barki yonent bi sen ligey rafet na te ñu ko rafet lu baaxa baaxa ba ki suma harit la suma brodo la mom ak jabaram di bëgga nekké watford mu nek anano bu rafet ñu nek nit ñu baax ni ñu am olore ni ñu xamantene su jëflanté no wax deug neex yalla su ne xasse ba tey rek do la mëna te baay ndax tara nga bi nga defal jëre ngeen jëf ci ligey bi jëre jëf jëre jëf waju baax sa cadeau rafet na ñu dal di tagato yeen be ngon ci jëre jëf ci barke suñu borom bi insha Allah rabbi assalamu alaykum kontago na len wa mbokay bété ci salle ba lañ né mu am gan yo xamné ñu ngey doga yek ci ki nak rakala harit la xawma ban façon la koy mëna waxati di dudu mbay baye ko be dussel dog muy doga ex ci tombé ci agne ba way du yaangi ne ñu nga yaangi ex nak ñu na tegal agne du no gisee agne bi wa santa yalla agne bi mom neena trop xewal bi mom foko na da mom wessu nako ñu ngi santa yalla bu baaxa ba di contane di ñaan yalla ya leen ko fegge deweni dewen teranga ji dal doyna santa yalla bu bari ñu ngi contane ya dega lolu mu ne mo ngi contane jange yange agna ku bax tamit waji yo yay kan man may mustafa koli mustafa touré waaw dega lati ko ndam mam ba tokoto waye yangi jamane fi ma ngi jamane fi yakana fi etini es now dusel dof la deka ah yow it be dusel dof nga baye ko ñew kon ah kon no gisee agni bi mom agni bi ga neexna man bi mo neex sama first time ma ñew fi agni bi diga dag neena man kañ ma ngi dur do mo da ma ngi ya chop ci desi ma ngi sante yalla bu waxa baal ma ngi ñaan yalla yalla ñi yalla bolé jaama bu bari ak mbolé doomi adama yu fi nekk yalla ni yalla wergu yaram ak at bu nekk ñu fegé ko ah yene de ga lool nonu mustafa takana agba mu ne gejna lek do mo da ko melni kon ma dal dina rek na aj bi rasak jaama kon assalamualaikum mbokk yi comme nima len ko waxe rek goudi mawludul nabi fi hanouva ñu xamé ko gamu hanouva ci at bi di 2018 ñu nekk fi brodo bu baax waye jarut sa man ma présenter ko man dama ko laaj rek mom wax len turam bro yo yay kan man ma alpha davis ñu xamé ma div dega ngeen ko mom moy alpha davis ñu xamé ko ci def waye alpha dama bay xel yaga na di ñew ci gamo te sa yu ma ñewé yo ya féké fi nga nekk ci walu technique bi ah no gisé gamo gété yi ah gamo bi dal ni mako gisé dal mom you know parce que gamo bi dal bi ko alaji abou bakkar doré
know, nani diga diga, mashallah. If you grew that from strength to strength, you see, because at that time, bimko dore nono alaveg si hol bundaw la won. So from alaveg na mu dem Nordstadt. Nordstadt ben hol bu mag, in fact man expect mo ni hol bi sa mom na musa face. Way hol bi dem be face bi nga amne mom nit yi hejatuñ fa. So ñu ñew fi na mom Ariazal ñep gis nañ. At bu nekk la mo ngi gëna face, di gëna face, di gëna face. Hejna maybe time to come hejna stadium la ñoo dem dal. Way mashallah yep si ligay Alhaji Abubakar la momo committee bi ñom Noa ñom Mustafa ñom ñoo nani dal Tijani Brotherhood bi dal, you know, gaay sen ligay bi dal dega baxna, you know. Waaw comme ya ngay wax sen ligay bi ñu fi way yo mi sa bop ñu xamé la fay comme man ni mu commencé di ñew fi danaka suma ko mune fatlé ko juroom benn at betey sa yuma ñu yow la fekk fi nga nek ci waru technique bi ak yoyu nono. Waaw yow mi yan jaar nga am Alhaji Babacar bob be muna tolo mom tay fi ngeen yegani tay. Waaw, you know, nane dega Alhaji Babacar bob dal dega, you know, nane dafa change Hanover parce que Hanover suñ ciosan ñep xamoon nañ ko, you know, that time Hanover fi suñ ne Hanover da the whole of Germany fi la gay dan tassé dal di def ay yenen affaire. Why Alhaji Abubakar new change society be, you see, ici fi yalla bir Hanover fi, you see, so di nga gis ne fo ñu am pour jappalé ko. So man mom suma wala dal mom dega yefi su ñew dal dama lay mix mo level best ne sound system bi dal correct na, you see, parce que gan ya nga joggé ko all the way the whole world from America the whole of Europe. So su ñewé dal dega dal, you know, system bi da warna li fi, you know, lo xamné sen nopay dal, you know, warna fiix sen nopay dal, you know. So mota dal always dama lay make sure ne dega dal, you know, participate now well, you know, man ma sala ak mana, you see, ñoko jappalé, you know, na yefi gëna bax dal inshallah na gëna bax, you know, in fact, you know, dega nañ waxi rafet nañ. So yawit ñu di la ñaan rek li nga mën tay yal nga mën liko raw dewen ci taxaway bi nga xam nga mo nga taxawal Tijani Brotherhood bi fi bir Hanover. Kon Alpha ñu la jaajeufal di la naan jerejeuf ñu ma nga na gërem tamit, you know, ju ya suma bu lore bi suma raga king bay o nané bay ñass dal, you know, wa nga king bay lañ ko amé normally niñ ma amé di way still dal, you know, at least yeen dal seen ligé bi baxna television bi, you know, yeah te yana dem kanam dal, you know. Allahumma amin asit, you know, lolu am pour wax dal, you know. Okay kon jerejeuf ñu dal di la bay rek ñu xamné dañu waxtaan ci kanam ñu gudi gi gëna avancer rek ñu gëna waxtaan bu soobé yalla. Kon ñu la naan assalamu alaykum jerejeuf. Assalamu alaykum ma gi ziar ma dal di fi dajé benen wa jo xamné momit di faralu diko gis ci ay janga yu melni toujours ma dal di ko laj ak señ bi yow nak nga tudda ma ngi tuddu Pape Cham mune mu nga tuddé Pape Cham fo bayé ko ma ngi bayé ko Minique mune mu nga bayé ko be Minique ñew té Pape Cham yow nak dama dé faral di la gis ci ay gamo nga jaay ay bagage no gisé njaay bi ak ci gamo gi naka la dé doxé. Waaw assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mbokk julit ma lay nuyu di len ziaré di balax ñep di len balax di wax né sak ané ñi ngi ñew fi liko waral moy guddu sayyidina muhammad rasulullah kiko waral di cheikh ibrahima niass kiko waral di bokum di ñaan yalla nak yalla jappalé lim bëgg ci yoonu bay bi yalla nak yalla taxaw ar ko ak mbollem muqaddam bi nga xamné mi ngi ci tariqa bay bi diko doxal ci barke sayyidina muhammad wa njaay mi nak sak jure comme que bo baye dara gannaaw wara faj dara te suñu ni li rek lañu yaré ma ngi dëkk Kaolack ay juddo fa maggé fa yoro fa kon fuñu tantalé Seyna Mohamed difa tantalé baye lepp lu amone wala lepp lu mëna dama kay baye ñew ci bës bi ngir lan ngir bër Seyna Mohamed tay bo xolé bagage yépp Kaolack la joggé bagage yépp Kaolack la joggé li fi lo gis bi rek Kaolack la joggé kon tay bësu baye bi dañ ci contane di wax nak chaque jour heure ma ñëw gaay téral ma téral bo xamné ni dal may jox ma malal ba doyal te kenn duma wax dara ma ngi sante yalla bu baax di len sante it di wax chaque jour seen taxaway rafet na seen liggéey yeen it vraiment di ñaan yalla yalla gëna jëm kanam ba programme bu am ci jamani ngeen kay
chaque jour diké filmé inshallah allahumma amin yalna yalla def jamm amin ya rabbi kon ñu bokk ko ñep mané ko kon ñu dina nan rek yalna yalla yok xewali ñar gi gëna dem kanam ok kon xamna yow be ci jamono ci kanam rek inshallah rabbi Assalamu alaikum. Ok, assalamu alaikum mbolami betey betey ci goudi mawludul nabi bi nga xamne mom lañ xamé gamo hanoba 2018 ñu am fi kilifa bo xamne mu ngi baye ko be sweden man dal di la laté no tuda ma ngi tuda bala musa bajaha ya nga baye ko be sweden ñu faral di la gis lol every year fi ci gamo gi ni no gisé gamo gi dal sante yalla alhamdulillah mangi use opportunity bi pour nuy ñep grim ñep ku fi rete every year gis na ni gamo bi yokute la ma dore depuis ñew legi mu ngi am ñeneenti at way melni every year affaire bi dafa gina yoko rek affa melni tol bi mo ngi gëna sax té ñu ngi ñaan yalla loolu lañu ñaan yalla pour yépp gëna sax li yépp su fi saxé dafa melni diiné islam mo fay sax té muy dëgg waaw gis na né légui nit ñi suma morami dañ jublu bari ci ay fo ay ni way légui may gis ñu bari ñu ngi djublu ci ay gamo ci xam nga ay gamo ku fa djublu fu nga xamé da nga fatiko waaw yoni yalla fatiko yalla la ku fatiko yalla rek fa melni yalla mu la bëgga téggé ak dunya bi ko xamné né dunya bi wé ci sa yaakar tass yaakar rek nga sé jëlé bëdey xamna ne ci gamo lañ nekk ci topic bi nga xamne mom la bëgg ñu ak yow bété yi amul sax lim mengo ak gamo ge wa yow legi ñu bari xamnañ sa digënté ak alhaji babakar sadiq bob gis na ne yene ngay def ay projet gi sponsor yo xamne lu dem ci walu madras fi nga xamne fa la xalé mëna jàngé fo togué bi am that idea pour come up with that idea yeb dal man ci santé yalla c'est abou sadiq moma inspire dama moma dugal ci li mom motax ma dem Kaolack buma demé Kaolack yalla def ma dem di bëgg jàng dara may jàng fena pour gëna mom gëna mokal alcorane bi far ma dem yalla yu ma fena ma gis condition xalé yi ñu famel té man gaay dem bu ngeen yobou fenen waye ma gis ne bu ma dem ci condition bu nga xamne condition comfortable la so ma ngi ni ko na xalé yi fofu nonu te ma ngi gis xalé yi dum fa do dudde amna ñu nga xamne fa lañ dam fanan ci condition bu ma o serigne bi ma ko man dal amna ben idea bu nga xamne dama bëgg da ñu dimbali dara yi so non lañ doré am lifu mbono so ñu doori out fonds yalla def yalla dimbalé ñu mais ñu ay fonds ñu yalla ubi bunta bi waaw no leen doore di door di liggéey sun liggéey si jakala doore bena jakala dem Gambia gis ma dañ julé fofu waye ma xamné ñu né nebo ci yu fa dika du dañ julé si jakka ji because condition jakka bi capet amuzon ñu bari dañu bay jakka ji di dem julé si benen jakka légui ma waxa serigne bi Abubakar mais ko mandal dama bëgg ñu jindal jakka bi capet alhamdullilah say bu plané dara rek yalla ji indi wa mutal ñu wa musu ñu duggal nak alhamdullilah ñu sé santé yalla musu ñu duggal ci dara lu nga xamné yalla bi jëkaliko
wa mo ñu koy doral moko ci di jëkkali alhamdullilah de jaka bi ci jaka bu le ko doré capet bi ñew ci jaka ji ñu jëm organiser jaka ji légui alhamdullilah nebo ci yépp fa lañu julé waay betay xamna né buñ koy bëggal lim yépp biñ fi joggé fuñ tok né waye ndax légui comme yeen project bi yene ko commencé with your idea fi nga demone pour bëgga jàngé dara waay légui num démé ni ndax within the Gambian ci nga xamné ño bokk ci daaira bi ak yoy non ndax ñom dañ lay contribute de play part waaw wana oustaz bi dafa woné amna ñu nga xamné dañ lay indi seen doomi ci daara yi waye hegna sa evriyane leen la gis bu sa amna xalé yi nga xamné fa lañ dika man la mo luma gëna inspire moy dama fa fekka sebin xalé yi nga xamné gambe la joggé télé sénégal la ñëka so c'est comme ma woné ñom dañ di am difficulties xalé yi ñu fa dika wa sen parents bala ñu ñëw evriyane di ñëw once wa sé tin nga ñom ñu di amé lu di xalé yi ñu ñoo di amé sen clotine alé fuñ dem fanane so non la gissone affaire bi man luma éné suma dom la lo la don sét ma gissé xalé yi nan lañ dañ dëkké was not comfortable so ñu instead of time bobu nonu gaay ben room lañ amone ak benam bar so non lañ démé tas bar bi extend ko des fois ñetti living room ak ben ak ben hall ñom xalé yi fa lañ jàngé ñu defal len toilettes bathroom am fa pompe am fa yep pompe bi tam dañ ko hitta from long far away almost I 700 meters li nga wax yep rafet na degala waye xamna waxtan bi fokk ñu deg ko tuté rek ndik ta xamna ne bo len bëgge lim yep du fi jeex tamit waye di ñaan yalla mi dara tewut mo xamne mo am feey lepp yalla na len suñu borom bi taxaw tamit ci liggey bi nga xamne mom ngay def mu may len carton gi tal gi ak yene gi nga xamne mom mu matal ko ci barkem ak barke di jahir shurila waaw di len ñaanal yene tan taxawa yalla na dole deug yow mom maneko budul fi sax waaw dembala won di la ñaanal yow yalla na la yalla yagal sa place ci sa taxaway bi nga xamne mom nga nekk di def suwi den tamit alhamdullilah waaw ma sha Allah yentam ma ngi ma lay ñaanal waaw kon assalamu alaykum gañi betey ci waxtaan gi fi rek ci salle gi bara gamo di commencer ñu dajé fi kilifa ju baax ñu bëgg ko laaj rek tour gi naka la assalamualaikum warahmatullah tour bi makumba cham la makumba cham fili ci atlanta ci america yena ko dega mom moy makumba cham ci atlanta makumba cham xamna ne fi nga joge be fi sorina ndax bi moy sa first time fi ndax faral nga fi ñew toujours ci magal benen di gamo kon waaw bi moy suñ ñaareli yoon ñewon nañ year before last year teewuñ xam nga yalla mom lu ko neex mu def waye ñu ngi wax alhamdullilah rabbil alamin di sante yalla otep yalla la ci amuñ ben droit ngir dañu wax ñu nañu buñ leen oyé ci yalla ak yoonte bi sallallahu alayhi wasallam amul leen sañ lu dem uyu ji même bu fekkone dañuy dox ñew sax dinañ dox ñew waye ndok ba nga xamé né yalla yombal na war way yi bañ mëna naaw ci avion gi ci gërem yalla mu ñu tagatal jawoj bañ ex ci jaama ak salam di ñaani tamu may ñu delu ak gan yépp fuñ mëna baxé ko ñew lol señ bi dafa nekkal lu ama solo 8 hours lañ daw ci avion ak liko tek ñew jar na ko uppana ko ni so ko xam yow comme ni ko xame rek nit dina joge ko rew ba rew di dem ci ay yo xamne du yalla du yonente bi kon li dañ ci sante yalla sante ci cheikhul islam hadji ibrahim nias radiyallahu ta'ala sante yi jam wajur yo nga xamne ñoo ñu tek ci yoon bi señ bi ah yena dega wax joju wax ji rafet na jere jef makumba cham ñu di la ñaanal yow yene bi nga xamne mom nga jël di baye ko america be fi lang fi ñuwé ak yene bo fi ñuwé ñaan bo fi ñuwé yalla nako yalla nangu ci barkem ak barke di jahira surilay kon ñu dal di la né assalamu alaykum ba ma bayla rek nga tagato gaay ci ta kaddu gu mujjé wa ñu ngi tagato rek di gërem alaaji bob bi nga xamné ci invitation am lay ñëwé ngir wax dekk ak ñiko jappalé yépp bro da ci yene mi nga xamné itam yene nga ñëw di jël li diko jox adina bi gannaaw katan yalla subhanahu wa ta'ala leray gi kaddu gi wax yépp gëna set lolu itam ñu ngi leen ci gërëm muy Gam TV United ñu ko wax adina bi yëpp ñuy ko fuklu di dem di ko bari luñ koy sétane ngir njëriñ la lolu itam nañ leen ci gërëm ngir media dafa am lu am solo ci jamono ji nekk ni ngir li bari ci li xew
nit ñi mënuñ ci téw yeen yoy ñoy nga xamné yeena leen ko jotali fa nit ña nek ci juroomi koñi adina bi kon loolu am solo la señ bi jërëjëf yoy it kon jërëjëf makuma ci am wa xamna be ci jamono jërëjëf la ilaha illallah ilaha illallah La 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 la
أنا
ma'arin su'ul fatin wa azrari wa tamkidina wa anwarina fa kulluna aynu ayani ya shaykhi awradi wa azhabi wa isaku tijan wa sefir bayna arjani wa hururi wa rayani ka'awina sabqa rasim ma'adam raya wil qatim wa najulillah misri sada alim falala ina wa من معلوم وسيق لا أين مل موسم بإمدادنا لصعبان سيق أورادي وازم تلوم مدعي أو أخثر فدرك أواس في لا أخذر ولا منها صار العثر البر ولو أفنيت أزماني سيق أورادي وذهبي وإدادي وسيفي بين wa mokay kon bade ni ngeen ko gisse rek sal bi ni ñangi commencé ñew bo len gisse suma gannaaw sax yaay na gis nit ñi nuñ sakande ci gannaaw comme bañ tambalé ay nit ñu neew na fi nekkon waye legi ñu am ben soxna bi nga xamne mo tok suma bor mako laaj soxna si yow no tuda man aji fat sala fat sala fat sala wa fa baye ko afday afday waye fo deug fi ci europe sweden sweden bi law sa first time nga ñew ci gamo gi ndax lan wa di moy sama first time wa kon lo gisee gamo gi atum ran ah contente rek ku teewel ko waaw li li mom bekte la man dama ni fi kanon bu wona xam li fe xew lo tamba ñew bi yoon bu fekke ko ok ma biñ bon ñew ci gamo gi amna ay yene yo xamne mo la taxajuk ñew ci gamo waay yalla rek mo ma fi indi du leneen waaw yalla ma fi indi de pare ta ma gis ne suma brother gambian mu won aduna gannaaw na la liggeyal yalla te comme ñun ajaratu lañ tam is high time ñu jox tout ci aduna gannaaw ñu jox ci gamo on jerejep koku mo won adja fatou sala baye ko all the way be sweden ki nak mom suma rakki bopala awa wali baye ko be angleterre awa wali yangi ni ci ya gamo jangi ni awa wali yan kaddu nga amal alhaji babakar sadik bop ana diko ñaanal rek lu mun ren yalla mun lu ko uppa de wen ñepp contane ci mom ndax li rek sante yalla la ñu ko ñaanal yalla ñu ko def ci ati ati at yalla may ñu fekke ñi ñew ci ban salatu fatir ah kon jerejeuf manako jerejeuf contane nañ ci ñaan bi koku moy won awa wali baye ko be angleterre kon amna لا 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 لا
Serigne bi exina ak ñam andal sal gi dal na du fess di nga gis ne fum ne ni dara desut dara gaay buñ paré sen ci kër nga xamne dañu jëbël cadeau bi ay yenen kilifa diine nga xamne baye ko nan depuis Angleterre ñi jogé dekk Allemagne ñi jogé fu sori ci Europe gi fi ñew téwé guddi gi ko moy bës bi nga xamne ñu ko oyé mauludul nabi ñu xamé ko gamo way kiko jité modi babakar bob diko oyé gamo hanover bi moy 2018 nga xamné rek légui té mbir mi dal di commencé waré yi ak conférence bi yépp commencé ko défé nak ki nek xamna né fum né ni ñi fi nek ñepp dinañ anda ak tay and ak yar ak tégin mëna déglu li moy won nga xamné moy xew fi ci nga hanover 2018 gamo gi نشؤدل مدى امروا ايدنا هيلا لا اخدنا الى هيلا لا هيلا لا هيلا لا ايدنا هيلا لا اخدنا الى هيلا لا هيلا لا
Start the program, inshallah, and we will start by reciting some verses from the Holy Quran, and we'll give that task to Sheikh Hassan, Sheikh Tijani Nyas as well, to do the recitation of the Quran. After that, we will give Sheikh Aliun Nyas to do the Taniya. After the Taniya, then I will make a brief introduction about the significance of the day, after which we'll follow by a little bit of zikr, and then we'll give Sheikh Ahmed Bukar to make a conference, inshallah, on Sheikh Ibrahim and peace. And then after, we'll give Sheikh Mustafa to analyze, to do a summary of it. And then, the night will be followed by plenty of zikr in Salah. Bismillah. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Allahu yastafi min al-malaikati rusulan wa min al-nas. إن الله سميع بصير يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وإلى الله ترجع خالها وخال الإنسان.
من قبلها تبتب الظلال وفي مستودع حيث يخصب الورق ثم بت البلاد لا بشر أنت ولا مضة ولا علق مطهر تركب السفينة وقد الجم نسرا وأهله الغرق ورتنا للخليل مكتتما تجول فيها ولست تحترق تنقل من صالب إلى رحم إذا مضى عالم بدا طبق تحتوى بيتك المهيمن من خندف عليا تحت نطق وأنت لما ولدت أشرقت الأرض وضاءت بنورك الأفق فنحن في ذاك الضياء وفي نور وسبل رشاد نحترق اللهم إنا نسألك بجاه الممدوح عندك والمادح أن تعظم حظنا من ذلك النور والضياء وأن تهدينا إلى سبيل الرشاد يا مصطفى من قبل نشأة آدم والكون لم تفتح له أغلاق أيروم مخلوق ثناك بعدما أثنى على أخلاقك الخلاق اللهم صل على سيدنا صل على قبل أولادنا صراطك المستقيم أغر عليه بالنبوة خاتم من الله برهان يلوح ويشهد وضم الإله اسم النبي إلى اسمي إذا قال في الخمس المؤذن أشهد وشق له من اسمي ليجله فذو العرش محمود وهذا محمد تخدمي ناقة الأدمع معتجرا بالبدر كالبدر جل ليلة الظلم وفي عطافي أو أثناء بردتي ما يعلم الله من دين ومن كرمي إن الرسول لسيف يصطدع به مهند من سيوف الله مسلول وأبيض يستسقى الغمام في وجهه ثمال اليتامى عصمة للأرامل يلوذ بالهلاك من آل هاشم فهم عنده في نعمة وفواضله دع ما دعت النصارى في نبي واحكم بما شئت ما تعد فيه واحتكم وانسب الى ذاته ما شئت من شرف وانسب الى قدره ما شئت من عظم فان فضل رسول الله ليس له حد فيعرب عنه ناطق بفمي لو ناسبت قدره ايات عظما احيا اسم حين يود ادارس الرمم لم يمتحنا بما تعين القول به حرصا علينا فلم نرتب ولم نهم عيا الورى فهو معناه فليس يرى للقرب والبعد فيه غير منفحم كالشمس تظهر للعينين من بعد صغيرة وتكيل الطرف من أمم وكيف يدرك في الدنيا حقيقته قوم يا منتصر لو عنه بالحلم ومبلغ العلم فيه أنه بشر وأنه خير خلق الله كلهم من ذا الذي ما ساقط ومن له الحسن بقط محمد الهادي الذي عليه جبريل هبط محمد بشر لا كالبشر بل هو كالياقوت بين الحجر محمد بشر لا كالبشر بل هو كالياقوت بين الحجر اللهم صل وسلم على ومن خاتميته براءة المحكم والكمال اللهم صل على سيدنا محمد
بحر أنوارك ومعدن أسرارك ولسان حجتك وعروش مملكتك وإمام حضرتك وطراز ملكك وخزائن رحمتك وطريق شريعتك المتلذذ بتوحيدك إنسان عين الوجود وسبب في كل موجود عين عيان خلقك المتقدم من نور ديارك صلاة ترضيك وترضي وترضى عنا وعن والدينا وزوجنا وذرياتنا آمين يا رب العالمين لسانة من عز أقدامهم فقد جبا إلا ما كن منهم فزين طيب لنا عش الحياة واختم لنا بالخير يا من لا لنا رب سوى تهنية ربيعي بمنحة شفيعي بالمنطق بديعي أو بها مؤملي يا ربنا صل على خير الأنام من على السماوات العلى بإذن ربي العلي صليات ربيعي بمن حتي سمعي لمن تقل بديع في بها مؤملي أهلا بشار المولد شهر العلا والسدد شهر النبي أحمد شهر الربيع الأول صليات ربيعي بمن حتي شفيعي بمنطق البديع ربي بها مؤملا تقو صبير الربيعي إذ كانك ربيعي للأرض وشفيعي بكل قطب معضل تليات ربيعي بمن حتي شفيعي بمنطق البديع ربي بها مؤملا بمن هاتي شفيعي بالمنطق البديع ربي بها مؤملا شهر الفلاح والسرور شهر به ساد الدهور موشح بين الشهور متوج مكلل تهنئات ربيعي بمن هاتي شفيعي متوج مكلل تهنئات ربيعي إغلاق كون الفاتح من خص بالفواتح وحاز خاتم الملل تهنئات ربيعي بمن هاتي شفيعي بمنطق البديع ربي بها مؤملا شهر الخاتم شهر النبي القاسم وفاتح وخاتم وآخر وأول صليات ربيعي بمن هاتي سبيعي بمنطق البديع ربي بها مؤملا أهلا بشهر الناصر للحق شهر الأمير بالعرف الشهر الظاهر بكل وصف نكمله تهنئات ربيعي بمن هاتي سبيعي بمنطق البديع ربي بها مؤملا أهلا بشهر الهادي لمنهج الرشادي وقائدين وحادي إلى الطريق الأمثل تهنئات ربيعي بمن هاتي سبيعي بمنطق البديع ربي بها مؤملا أهلا بشعر سيدي لأحمر وأسود من حاز سبق سددي بقوله أنا لها عند اشتداد الوجل تهنئات ربيعي بمن هاتي سبيعي بالمنطق البديع ربي بها مؤملا فيا لها من خطى جوابه في الحطى من ربه ستعطى واشفع لدينا تقبل تهنئات ربيعي بمن هاتي مؤملا شعر المصطفى صفة كل مصطفى وخير عبد قصفى من ملك أو مرسل تهنئات ربيعي بمن هاتي سبيعي بمنطق البديع ربي بها مؤملا وشعر خير الخلق شعر جميل الخلق شعر عظيم الخلق بالمحكم المنزل تهنئات ربيعي بمن هاتي سبيعي
سبابة بمن تحل القدير حبيبها مؤمل كما تدل الزهر كما ترى القصر في وحل الكسر بصنم المجدل تنيات ربي بمن هتي سبيعي البحار وجفت الأنهار من أجله والنار خطفات من خجل who in his infinite mercy has blessed us with the longevity and the good health to be able to gather here today again to commemorate the birth and the love of our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. After giving thanks and praises to Almighty Allah, we pay our humble and most honorable salutation to our noble Prophet Nabil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, the entrant and the gateway to Allah subhanahu wa ta'ala. We pay tribute to our honorable and venerable Sheikh Maulana Ahmad Tijani Sharif radiallahu ta'ala anhu. And we pay our allegiance and renew our bond and love and attachment to our Sheikh Sheikhina wa wasilatina ila Rabbina Maulana Sheikh al-Islam Sahib al-Wahdi Maulana Sheikh Ibrahim Nyas radiallahu ta'ala anhu. Brothers and sisters in Islam, I would just like to make a little commentary about the significance and the benefits that we will achieve in such a gathering. But before then, we would like to go again through memory lane again to remember our demise relatives who were with us last year, and this year they are no more. We will make dua for them, inshallah, for Allah to accept them and elevate them to the Jannatul Firdaus. Like we've done it yesterday, we will first remember our honorable mayor, Al-Haji Abdullahi Ba, who passed away some months ago. He was the mayor of our beloved city of Banjul. And another brother called Abdumbai, and a sister called Fatumata Haidara, and Abdullahi Jamme, and also Fadel. I understand he was drowned in the sea.
All of them, just as they said yesterday, same prayer. Again, we will pray for them, each and everyone, with the intention for Allah to accept them. We pray one Fatiha, 11 Ikhlas, and 10 Salatul Fatihi or Salatul Ala Nabi. Whatever Salatul Ala Nabi you can, we pray for our demise relatives before we start the program. Bismillah. Fatiha once, 11 Ikhlas, and 10 Salatul Fatihi. And those of us remaining, may Allah give us longevity and good health. Brothers and sisters, yesterday, Her Excellency, the Ambassador, Tenengba Jaite was here with us. But today, because of official duty, she could not attend, but her deputy, Khalifa Singate, is present with us to represent her, who are gathered here today, who came from different destinations, different countries. We will send our greetings to our brother, our loved one, Sayyidi Tafsir Mbai. MashaAllah, you are most welcome. It's been a long time. MashaAllah, MashaAllah. Alhamdulillah, I understand he's here with his wife as well. MashaAllah, you are most welcome. As Lo, representing the Daira from Denmark, is here with us. We will send greetings to the Yai Daira of Hanover here, Sohna Aida Sey. And we will send a special greetings and special greetings and salutation to, because it is said that behind every great man there is a noble woman. We would like to commend her efforts, and that is Sohna Aida Lamin Bo. May Allah glorify you, and may Allah bless your children to take over from their father the good work he is doing. We will greet all the other noble guests from the different places in Germany here, from Bremen, all over Germany, people come from different places. We have a delegation from Antwerp, from London, as Abubakar Bob always is present in the Maulud Nabi of Antwerp in London. Sohna Fatui Mata Nias is here, wife to Sheikh Bai, and their leader being Mukaddam Yahusa. We send our honorable greetings to you. Inculcated in the human being, and they are making actions. That's why the Quran said, two type of people, or two type of persons, serul bariyati and ghairul bariyati. Those with serul bariyati are linked to their desires and nafs. So much so that they only follow what they like and what they feel that will bring joy to them. The
other group is called Khairul Bariyati. Those are the people should be multiplied so that stability and peace will start to reign in our societies. What is happening now is very scary. But if you have discipline and the fear of other taqwa in you, then definitely you will not play any atrocity. And this is what we are taught by our spiritual masters. So once again, brothers and sisters, we wish to continue the night with a conference, or you come here and go home empty. If you listen, you will gain. But if you just come here just for the sake of coming, it has no profit. Once again, akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa mokay betey ci gamo gi ma ngi ni fi ma dajé suma mag ju baax nga xamné Hanover ñepp rañé nañ ko ci bénn ñi di Ousmane Diarra Serigne Ousmane yaangi ni gudi gaangi ni no gisé gamo gi tay ñi ka santé ya alhamdullilah rabbil alamin di xamné rek li ma laat ni dafa melni rek nga néma rek benno ci suma gis gis nekk na fi lo xamné ni ak bu nekk la fi den lañ ko fi dé def té li tax to dégé ñu né gamo tay Abou Bakar mo tax waaw mo tax man dé man li ma ci moy xamna né rek wax dégal né yalla kontan nañ ñi ñi aksi nañ fi té li ñi gëna soto moy benno bi té li nga xamné mom gamo rek moko né mëna ici wa man motax dal limu ko wala ci gatal dal alhamdullilah rabbil alamin ñu ngi len di gërem ci sen tv waaw ñi ñi bari nañ fi fu nekk la ñi lay joggé waaw té lolu ñun xam nañ ko motax dal assalamu alaykum dal wa rahmatullah kontan nañ trop ci li ma laaj ma gatal ko dal jere ngeen wa kon jere jere ci Serigne Ousmane sa wax rafet na lol jere jeuf wa bété ci salle bi ñu dajé fi anona very good brother bi nga xamné mom mo magami xamne ñu ngi yëngu bu baax ci gamo gi fi mana yang kaddu nga amal gan yi nga xamne ñoo joggé fu sori ñew téwé ci bës bi ak suñ kilifa ji nga xamne moy Alhaji Babacar Sadiq Bob wa yang kaddu nga ko amal ci guddigi wa Babacar Bob kaj mom ma jëkke ci mom xana diko ñaanal ci taxaway jëm dé def ni every year muy gamo ñu xamé ko ci gamo Hanover bi diko ñaanal yalla mu may ko fan bu guda ak wergu yaram diko ñaanal tam waw mu gëna barké gamu gë gëna barké every year ko gis lañ né every year mu gë gëna gro ñi ñangé joggé fu nekk di ñëw ci gamu gi Gambia America Scotland England fu nekk té lool nonu mom yépp yépp yalla ak jaama mo tax ñi ñi jog di ñëw do mo tax ñu ko té jappalé bu baax diko ñaanal yalla fan bu guda ak wergu yaram kon bo moy né yalla nako yalla dolel carton mu yag fi té yag diko organize Wow, wow, exactly. Lola Amin, yalla meko katan. Guy njobotam bi, you know, meko fan bu guda ak wergu yaram. Ndax every year limo def di taxawal nit ñi bir Hanover fi ak limo def di diine gi, ñeppan ko gis every year. So motax lima se mëna wax dal moy diko ñaanal fan bu guda ak wergu yaram diko ñaanal yalla. Gën ko jappalé ci liggéey gi mo def parce que liggéey gu baax la. Waaw. Kon jërëjëf mana say wax rafet na. Xamna dinañ joko ci kanam tout rek man ma yow wati mané kon ki benen broro bu baax la ñu xam ko fi pa modou jeng pa modou yaangi ni pa modou ku nekk gis na liggey Abou Bakar Sidik bop liggey ba mo def ci dik bi fi no gisé gamo gi tay ci gudi kontan ci di santa yalla di len santa yeni ci liggey bu rafet bi ngeena def ne kontan rek di gërem gan yi di gërem Babacar yalla yo ko fanam yo ko mun munam jere ngeen do ah gis na ne wax bi gatana way amna solo lol kon ñu na naan jere jeef ilallah la ilaha illallah
هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على سيد المرسلين وإمام المتقين محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحابته الذين شادوا الدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ورضي الله تعالى عن صاحب الخدمية والكدمية ممد الأولياء لدى حضرة رب الأرباب مولانا أحمد بن محمد النتجاني وعن خليفته المطلق ووارث سره المحقق غوث العباد نفع البلاد ياقوت حق روح المعاني مولانا الشيخ إبراهيم ابن مولانا الحاج عبد الله رضي الله عنهم أجمعين. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظوار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مكي تي الله جدقنتي أي قرق جيجين نيغي نيوكو نيك تي تورام اك جيمم دي سانتي يالا بو باخ تي سنة سو رافيت سي كي خامني يالا مو نيو كو سنالو مو ني ديمبالي ني مان كو سنالو دي كو دان ديف تي ادي يو وي مو مايا ني ران ني داجار بور ديفار سنة سي ني نان يالا يالا بو نيك سونو موجو داجي دي جيتال تي نيو بي nga xamne tay mom la yalla jital ci jotaay tay bi moy suñu mag suñu serign suñu xarit sayyidi ali ibn al khalifa al haj abdullah ibn sheikh ibrahim yas radiyallahu anhu nga xamne jotaay bi yaqana du wala ci ndax yag na fe tew ak ñun diñu jangal sira yu ti yalla muhammad sallallahu alayhi wa sallam waye tay wayam tay téwon na timit wajurom cheikh mohammedou makki ibn cheikh ibrahim radiyallahu anhu me xamne waron na téw ak ñun tay ci guddigi waye yalla dogal lu ko neex waye tay batay ñu ngi nuyu rakam al ustaz cheikh ahmed bukar ibn sayyidi al haj omar ibn al haji ma abd ñang ibn sayyidi ahmed bukar radiyallahu anhu ajma'in momi muy borom xam xam ya nga na ne sal bi du ko lacc ndax mo ñu wara defal dars legi inshallah kazalika nonu lay nuyo ki nga xamne sank mo ñu jox microphone muy suñu mag suñu xarit suñu soppé suñu lepp di al muqaddam al baraka cheikh ibrahim cham nga xamne deug deug ligey bi ci ligey mi la bok ma nga lo doon rek demu la fa joggé ci gamam ñu koy momit won nuyu baax diko wacce wacce wayam di nuyu suñu dom suñu xarit cheikh hassan dom suñu mag sidi habib ابن خليفة الحاج أحمد ابن الشيخ إبراهيم أقركم الشيخ أحمد تجاني ويدي نيوسن باجن سنو جيجن سيدة مريم بنت الخليفة الحاج أحمد ابن الشيخ إبراهيم رضي الله عنه مي أقدومم سيدة زينب بنت سيدي حبيب ويدي مبتين نيوس سنو جيجن سيدة غاز ويدي نيو يب نيو جنة نيو جوخ فرق نيو تاي تاي بيغي خامي موني ماي شانس بي moy al muqaddam al hadji babakar bob ci ligey bu reuy bi ak nimu and ak ñepp ñu ngi leen nuyu leen gëreem leen ñaanal yalla ci ligey bu reuy bi ak bu rafet bi nga xamne tay deug deug mu ngi tok ñu ci wet ñu ngi nuyu baax di nuyu mbolé mbokki talibé bi tew mbokki ci yalla waxtu wi danaka mu ngi bëgg jeex te ñi nga xamne tay ñom lañ bëgg inshallah ñu doxal ñu joxé ni ay dars ñi ngi tew muy serigne bi waye lata serigne bi ñew ci gamu gi inshallah comme ni xamé né mo nekkon ala sayyidi ahmed bukar ñang inshallah da fay ñew defal ñi ben dars legi ci waxtaan ak jam yalla yi ci dars yi nga xamné da na ko def ak ñun daiman du lu bé ci ñun
salam alaykum mbokk yi ñu lay présenter ak sen sante len jiar bu baax baax Fatmata Kuka taxawal tay Elie Media wolé ko nak taxawal ñu nak ñu ne gam United TV sa su ne nak sa yu gam bi amé rek ñu ñodé liggéey together dañ ne rek yi fi gambie li fi gambie la ñu ci gam bi haja mooy la Hanover bi ñu sen do wala waje woon ngay wax ñepp ñu dajé ci laas len yi moy nak suma second year bi ni nak man la ci keur gi la bokk tay nak mané xaram ma ñew rek waxtaan ak jigéen ñi tuti laaj leen tuti seen xalaat ak naka lañu bëggé bëss bi surtout man ak ci kima jitu sax moy ki nga xamné mom la mané mom moy jëbël borom bi kon nak dafa nek doom assalamu alaykum Aïda na nga def ma ngi ni rek Fatmata nuyu na la bu baakha baax yar na la de yoni bu baakha baakha ba am nga yow bes bi soxna nga si yow dañ ne suñ de bes rek dafa andro boromam da fay tolo boromam yow ya tax parce que dañ ne baak lu mun mun li tay rek dafa fekk ne yow yang ci boram japp bem dang nga nek nak jigen bo xamne japp nga ñep sa pour sa nga tay rek parce que li dama ne so kuko am rek façon bu melni da nga nan yaay nga ci bes comme dafa melni yaay yaay bes bi nga nek nit ku bax nek nit ku yaatu parce que ñoo nañ fi las ñu ñëwaat fi dis ya su fekkoon dañ fi gis li nga xamne neexuñu duñ mëna délé ci naka nga dundé li tay ak lan nga am pour wax sa jigan da na di content rek di sante yalla bu baaxa ba yalla lañ mën at bi yalla ñu ko mën na yenen at yu bare bare ba di ñaanal ñepp ki ko ci tew dal yalla na yalla nangul ñepp nangul bis bi yow tam ñu ngi content ci yow bu baaxa baaxa baax ila yalla tam ci la jappale ci li nga nekkal ni yalla la ci jappale be fi nga bëgg agal la fa sama la sa njabot waaw ñu ngi content dal sa ñu bi dañ ci dé content trop té every year rek yalla la yalla di lay katan ngay ñu amin ya rabana nit ñi nga xamne uyu si nañ la gis nga ma sha Allah ñepp joge nañ nit ñi joge nañ fu nekk ci adina ñi joge Angleterre ñi joge Sweden fepp ak kulim rek joom lan nga mëna wax ñoñu lolu tay na di gërëm ñepp di sante ñepp di leen ñaanal ñoom ñepp jaama waaw katan bi leen yalla may ak jaama ji ben mëna ñu at bi ñal nañ ci ñu lan la leen ko may ñu ñu at bu neex ka te li pa lu leen tahaju rek yalla doon yalla rek waaw leena ñaanal ñepp na leen yalla sama ñoom ñepp ñu la kontaan ci ñoom ñepp rek di leen ñaanal ñoom ñepp tamit waaw ma ni gaan ñepp yalla ñoom ñepp yeena ci ñoom ta ma leen ñaanal ñoom ñepp fan nga bu daal ak ñepp yaram yalla ñu yalla defal jaama ci ko yalla boole ñu ñepp ñu nekk ben waaw kontaan nañ torop daal leena ñaanal ñepp ñepp ñu teew ak teew ñu leena ñaawal ñaanal ñoom ñepp jërëjëf Aïda kon nak man dama ne man mom fi kër gi la diga fu neegal ni next year ma ngi ci biir man kenn duma oo sama dee ñëw rek kay jërëjëf kontaan naa Aïda na nga dudde bis bi amal kontaan rek ànd ak suma sëriñ di Seyda Mariam Niass kontaan nañ trop ñu fekk si Bat ak jabaram di Aïda Lamine Aïda moom maa moom depuis Banyul ci bolleewuñu té su gaay amé bis bi ñu ñëw fi daf ñu dañ content trop pour ñëw ci bis bi daal lan nga mëna ñaanal nak Bakari Bob tay parce que lim def ni nekk na lu leeré élève yi yes nga japp dara diko def xam nga né lolu muñ ku mëna muñ rek ko muñ wax diga neex yalla parce que yombul bëm ex fiñ ex ni tay ñu ko ñaanal yalla defal ko jaama rek yalla gën ko defal jaama wa ñu muñ ko démagal bis at yu bari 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 jërëjëf content na top soxna ci yaangi ci wër la gi dé mané yaang ci wër la gi dé yo ka ñu ñaan yalla yalla def jamm ak sutura lu buntu wër la gi xéewal maye fan bu dëg wër bi man da ak la wayu wax sen salih shaytan ak ciat ak lambi nak gatt fan nak dé ñu ñaan di jang di jangalé di liggéey def jamm ci aduna bi yépp ci barké baye ak baye jërëjëf kontaan nañ ci yeen trop dédét man ma kontaan ci yow say ma ñëwé gisal damay bi kara gisal damay smile say ma gisal damay smile xam nga man suma soppé dëgg la dëgg la dëgg la kon ay soppanté la ñu lay déllo ziar lu wër wër gënë ñu yaaro xi bëgg ma may koku ñoko bokk dé mom suma doom la dëgg la ak Seyna bu ñay bo né waas suñu gën yëp nuyu nañ leen ma sha Allah soxna ci yaang ci wër dëgg ci soxna même ray ñetti nit la ci gënaaw mo insha Allah ñaan yalla assalamu alaykum wa rahmatullah ñu sant yalla di gëdd ci yéne ko yalla yalla may tok ma bok ci nga xamne la ni def alhamdullah yalla yalla jamm ak ulay gëdd na Allahu la ilaha illa huwa al-bab
jërëjëf yalla la yalla fay bindal la tiyabo yu bari nak xolal ma ajeratu yi rek non ayda loy daw ayda loy daw way ayda nuyu won rek assalamu alaykum sama walu lo wa ñu la nuyu farmata bes bi rafet na taru na ma sha Allah neexna torop wa contane nañ wa wax deug ni sa first time way mos ma first time ci gamu way dama de ñew fi way alhamdullah neexna torop waaw di ñaan yalla ñi ko atté nevitant bay soxna ci soxna fat soxna fat soxna fat ñu ñaan Allah di nuyu rek di wa assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala di contane rek ñuwaati nañ yalla ñuwaati yenen at yu bare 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 yalla di yokka rek ñi fi gëna jëm sa kanam gëna ko contane nañ torop parce que gis ko programme bi rek xam nga ne effort mo ci dem waaw ñun daal ñu ngi ni di ñaanal ñi ko jité moy Ababakar ak ñi mandal ñep lu mun ren yalla na ko mun ko ban dewe ñi fi ñew ku fi ñew yalla sa aajo faju ñun ñep di dem ñi ñew jaama ñu delo jaama ñu ñep contane nañ torop ngir jëf soxna roxi xam nga ni duma la mëna jala fokk ma nuyu la rek di santa rek baye na la wax ji rek santa nañ santa jere jëf contane na torop ah mboka ñi gis nga rek fi tay mom ma sha Allah ñep ang fi tay amna ko xamne mom duñ mëna ñew ba fi nak te ñaka ko nuyu muy anti gaslo assalamu alaykum ma ngay djegalu ya boy ma ngay djegalu ah ya ngay wedd har anti gas ngeen dafa bare ci kaname ma del souvent ci anti gaslo mo nga xamné ñu gis nañ liggéey mom tamit limo def ci daayra ye ak ci yëm ñu joggé ba naka be denmark ñu nak féké bes bi mom tam ñu diko gërëm diko sant bu baaxa baaxa ba kay nga xamné nak ma nuyu ñi nga xamné nak ñun fi lañ leen fékk ñun ñoy seen gan yi yeen akay wa wa jamani ñu nuyu leen bu baax gis nga leen ma sha Allah ak seen blue man suma doon blue ñi ñoo ñi suma doon blue dal man ñoo may sol wax deug ne yalla non mi sa ya ngi yéré na caméra ma mbur dé li dafa serious ñi suma doon blue ñoo may sol assalamu alaykum wa alaykum assalam soxna si blue bi rafet na dé jéré jëfaat li yépp gamu gi rek jere jeuf nga yow dañ jëlanté mané ko gis na la suma sofé bu jomba ñaaw bi ziar na la bu baax fi nga gëné noy na ma ngay délo ziar nga tuddé gamu ngay nak ana contane contane na torop ci bës bi wax digané yalla contane na man dal xana di ñaana rek di ñaana Babacar Bob ak gañi tok fi la yépp yalla 5% yalla wax neexut way way jëmal rek wa di len ñaanal rek gamo bi ñu di ko continuer at yu bare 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 wa di ñaanal Babacar Bob ndax lim def ni wax degane yalla ñu ko ci sante diko gërem comme niñ ko waxé rek dina comme xano ba fi ni déguñu wax deg comme né affaire yi naka la ko mëna waxé sa anyway man ko sante diko gërem diko ñaanal yeen waxano ba def ngeen yeb na parce que ñun biñ fi ñëwé ñun ay gan ci dëkk bi fi ñu gis naka ngeen jappo yeen ñëp ñun am nañ luñ wax suñu délo ñun ñëp suñu dëkkay ma sha Allah ñëpp nga wax loolu nonu né da ngeen jappanté lool gis nañ sa yuñ fi ñëwé ci bési Bakar Bob ñëpp nga jappo di dimbalé dal ku nekk wacc nga salal jox gan yi ñu contane ci lool yeena leen yalla fay bi ne yeen tiyabu nak loolu mom dégal wax dég man Stuttgart la dégé fala dëkka waye gamo bi at bu nekk dañ dé ñëw ñun dañ né da suñu gamo la dañ ci boka wa degane yalla way li ñu ngi ñaanal Babacar bi nga bok mi nga xamne moko door yen nako yalla la fal chat li muy def ni yen lako ko yalla gëna munlo ci dara jay sayidina muhammad sallallahu alaihi wasallam nga balal ma nak contane na torop neew lo def nga lepp yalla la yalla fay jere jef contane na torop mo mu na ñew nak fi ba jamane nak c'est fait suma anti bi anti mère nga xamne mu ngi def liggey bu baaxa baax ci art bi fokk ma ñew ba ci mom nak nuyu ko gannaaw lool na jox ko momit mu sanni ay cadeau because mit na ko last year ma ñëwaat fi this year na fekkat ko fi anti mère assalamu alaykum nuyu na la bu baax ma ngi la ziar ma ngi la ziar ma ni tamit fatoumata sa liggéey rafet na yaa ngi def lu baax jógee sa dëkka ba fii nii ñëw si gaamo bi xam nga ne loolu moom du rafet la te sa liggéey tamit si facebook gis nañ ko yaa ngi def lu baax
xam nga ñun sa gannaaw lañ nekk rek topp rek saa yuñ déggee rek nga jubanti ñu ci seen gannaaw jiital naa leen. Ndax nga dundee gamoo boobu bi tey. Gamoo bi nag moom neex na trop. Gamoo bi moom Evrier moom lii rek la Bakary boobu day yaaga moom yàgg na ñoom moom temps yooyu noonu ci néeg lañ daan gamoo waaye gis nga ko yàlla di def di dem waaw yàlla di def ba gis nga ni alhamdulilah te yàlla na gën di yokk rek Evrier yàlla na gën di yokk ñu laa gis itamit Evrier. Inch'Allah man fii laa dëkk ci kër gi laa bokk foog ma ñëw bu ma ñëw ñëpp kenn du ñëw. Jërëjëf kooku Nanti Mary Diouf ndeysaan macha allah kontaan trop fam nga nag man tamit am na ñoo xam ne nag su ma leen gisee foog ma nuyu leen nag ah soppe yi fi ñu commencé original yeeg yëpp foog ma nuyu leen asalaamaaleykum soxna yi. Maaleykum salaam. Nuyu nañ leen sopp gis nga man maa ko wax soppe première fois ah yow day réer ak yow yow moom. Nuyu naa la. Fay naa la fan mata. Maa ngi laa koy baax maa ngi lay ziar bu baax. Ñëw fi ngeen gën a lañu gën a dëgg la. Yéen ñëpp wàcc seen lal yi ñoom. kontaan boo leen ñu defoon lu nga xam ne ni. dellusiwaat ñu ñëw moom suñu. waaye soo gisee tey ñu mën a dellusiwaat. dinañ ñu mën a seen kanam yi yaatal ñu ba tax ñu mën a dellusiwaat ma kontaan trop nag gis nga ko waat tey. ah ma sant yàlla bu baax a baax ndax nga dundee bis bi nag. waaw jërëjëf Fatmata di sant suñ borom di julli ci yonent bi salaalaahu alayhi wa sallam. ñun kontaan rek lañ def ci yow am yaa ngi am sa liggéey am sa njaboot bàyyi sa soxla yëpp ñëw ba fii kon loolu yokkute bu rëy la si ñun. man nag mënuma wax waaye dinaa wax bu ñu dama xam loolu waaw gamo bi di ci sant yàlla bu baax a baax a baax. léegi bu yàgga ba boo déggaan jaamani soo waxaan jaamani rek dañoo ne fii dañ def ak ne amuñ du dëkk diine waaye lii soo ko seetee lu fi nekk si nit ak lu fi nekk ci kilifa nit ñu baax kon nga ñu xam ne sant yàlla rek yàlla daf ñu bugga ay nit ñu baax a fi nekk jógee Sweden comme yenn Angleterre to Denmark America Sénégal Gambia fu nekk ci àddina bi nit ñi jógee ñëw kon ñu ngi sant yàlla bu baax a baax a baax ci loolu te di kontaan di rafetlu ci seen teewaay fii ñun itam soo leen a ñëw ñun loolu moo ñoo dooleel waaw boo leen a ñëw rek loolu moo ñoo dooleel ñu di ñu ngi ñaan yàlla yàlla gën a fas kóolare bi nekk suñu diggante yéen Evrier ngeen a mën a jóg di ñëw di ñu uyu si ñu nit ñuy jóg di leen uyu si yéen itam nekk ci liggéey bi yàlla wéral seen baat wéral leen defal leen jaama fu ngeen bëgg a àgg ci liggéey bi yàlla àggal leen foofu waaw yàlla aar leen iir leen kii nag taxaw suma caameñ la suma xarit ñoo dëkkoon Dusseldorf moom suma génna waala la di Baye Niass. ah maa ngi leen a ñaanal seen TV bi mu dem ba mel ni MTV. amin allahuma amin leen dégga incha allah amin kii nag toog suma mag la Dieye Sarr suma mag yaa toog suma gannaaw ak Mariama waaw bugga ma ba bugg a dee safoo ma moo tax ma ñëwee nii rek ma ne xam nga ne boo mënoon wax toj fi sa mbokk bi mënoon wax toj fi de wax na lu rafet ak kay ma doom doon sis dala dama ko bëggoon a nuyu sànne ko macha allah car macha allah koomba moom Bandiou la jóg maa ngi fee jaar naa la nuyu naa la maa ngi la delloo moo doon chauffeur yaa maa sol de yow lay yow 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 ni nga def nii ci gaamu rek nii ah Bandiou gunge la rek bàyyi ma jàppale la rek de affaire bi mooy sa first time waa bi mooy suma first time yeah. alhamdulilah sant yàlla ñaan yàlla fekkee ko at yu bëree bëri yàlla saafaral ñëpp ku fi am sa aajo ak loo bugg a yëpp yan nañu ko yàlla defal may ñu fan bu gudd ak wér ak wérle ak mujjanteel bu rafet yow tam li nga bugg a yaa ko xam yal na la ko buur yàlla defal. ne foo jógee ni Gambie nga jógee. waa Gambie la. maa ngi ko dundee comme gis nga Gambie gaamoo ak gaamoo fii du benn waaye gis nga ñu ngi traité ñu ngi pipap. ah alhamdulilah sant yàlla la foo dem fekk fa yàlla waaw yàlla ngi fi lekk yi mu ngi wane ne ni ñuy fàtte wuñ fuñ jógee rek. waaw yal na ko yàlla gën a yokk gën koo saxal. soppe deux fois maa la jël nii ahan kay. may gërëm Bakary. waaw Bakary bopp ku baax la ak jabaram di Aïda Lamine ñu nit ñu baax Baye Fall ak Yaay Fall di Aïda nit ñi ni ñu bëree bari bari dina try wax a ñëpp waaw te loolu jafe na lu métti la waaye moom it ñu ngi leen a ñaanal yàlla defal leen wér. defal leen jaama nit ñi ñu baax lañ ak sëriñ ñu baax yi ñëw fii ñoom Seyda Mariam Niass ñoom Seyda Badiane Niass di ñaanal ñëpp ñu fi nekk waaw.
contana jeureujeuf yalla la yalla fay yen nañ fi dajé wat ah sudut fi sa dajé wat ci leneen nit ba jeureujeuf contana ma jël nak soxna si ma ñew ci mom comme nima ko waxé rek man suma doon bulo yen ñi dama sol def nga bem baax di la jaar bu baaxa ba na ngeen dundé gamo gi nak tay gamo bi mom neex na torop li ñaan yalla ñu ko fekké ci at yu bari ñun ñepp yalla may ñu wër ñu ko di téwé waaw di ñaanal baax tam yal nako yalla yoka waaw tour bi aji nong davis aji nong davis waaw na torop jere jeuf content na baadu thank you inherent to the correct implementation Sheikh Ibrahim mentioned them in the speech he gave in Marrakesh in Morocco during the celebration of the 11th century Aisha Davis and the existence of the Qarawi University at the beginning of his speech Sheikh Ibrahim yow koka nga sant aw say mom ñun ñepp boka waaw ñun ñepp boka was founded by a woman named Fatima waye gamo mom gamo la parce que ben message bi la gay di joxe so deme gambo gambia na ñew gambo europe tamit it's the same message so content na torop man dama ñewon fo no occasion ma demone sax holland waye dama ne yaaga na dega yi fi gamo bi te musuma ko atteindre so lolo tax mané bi yon dina try si ñew na fekk na ma europe this time round dina try ma ha fekke gamo bi parce que babacar bop mom yaaga na ko xam ku baax la suma brother fi la am solo nak ci fi jaamani wax deugane yalla dama ko dey follow waaw on social media waaw dama ko dey follow gis na yu baax yi mo def gis na mu ngey tabax ay mosque mu ngey tabax ay orphanage ak ay dara ak yoyu nonu waaw sun nit ñi tamit sun yalla li fi nalé légué lég mo am ñu wañé ku ak li dina def all effort pour accompagner ko so man waaw man mang ko follow very well mang ko follow ki so tamit because of lolu feel na ne duma ñew gamo bi di jot te haaruma so mané li fokk ma haar then man tamit at least ma mëna atteindre gamo bi waaw suma démé man ci media bi lay liggéey waaw as guys of information ñu ngi am sun newspaper bi so li ma doon wax na ko mané ko sax bi before ma dem dina try pour am an interview am ay pictures suma demé tamit ñu publish ko sun paper bi am na yenen sun colleagues tamit ñu mako mëna jox ñu publish ko pour mu mekké way da publicity nit ñi gambia xam li mo def te ñu yaga nañ ko dégg xam nañ way du xam exactly way yo exactly way dina bax trop pour nit ñi xam fan la commencé da fim tollu ni tay parce que 11 years mu diko def xam nga ne tiaxan indi wu ko ci limu nek ni tay wax deug ne yalla dama ne jom la am patient ba pare gum yalla moko egal fi tay ma contane nak te sen nak ku melni yow nga xamne comme li nga wax ni tay bo waré dem gambe tam di fatu saré fasam gu melni ñu xamne ñun tam ñi ci diaspora bi bayyi suñu bop nonu xamne ñe fo dem ci adina yalla ng fa te ñu ngi topal tagna waaw li non waye legui rek especially bi nga ñewon gambe ya tamit incident ci la fa fekkon waaw ma ngi yaa ngay def a good job so waaw so keep it up waaw yalla na len yalla gëna jappalé ci liggéey bi waaw li ngeen di def amna solo so yalla na len ci yalla gëna jappalé thank you very much off record ah mbokay gis nga nak ki nga xamné nak mo taxaw fi té mi di noir mom duma mëna né dama ñëw fi di interview nit ñi té duma ko ci bolé parce que dama dé gis takalé dé soné ci bës bi hôtel bañ nekk dama gis né jappanté nga fa ba sonna so ñun li té ku ci xam dara rek ci yeen la yeen because suma gisee blue bi rek dama xamne ñi ñew bokka ci bes bi ziar na la duy na la bu baaxa ba wa fe na la jiro assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ma ngeen ñu seen tour seen santa ko ko bes bi bes bu magala wa ci maga ñu ñu ñent bi salalahu alayhi wa sallam buñ ko door wa deg ci place bu ndaw la won wa fu nek fa na legi 12 years ñu ko door be legi 12 years wa ma ak ñu abaw ka bop di ram nanka nanka wa deg ci sa sante yalla wa fa gaay yu joge fu nekka fa ci europe bi america wa deg te mbiri yalla mom day yokku rek sa wa ko tane trop way wala ko du dé comme da nga né 11 to 12 years fi nekka ni nga gis né comme li nga wax rek da ngeen ramba ak ci tay lolu lu ko waral rek moy jom patient
ak xam nga gum yàlla. Waaw naka nga gisee difference bi then and now. Waaw fu mu nekk nii affaire moom mu ngi génn yokku wax dëgg su ma gis gis mu ngi génn yokku xam naa ne daa amee taay moom fii du fii saal bi waaw wax dëgg te da ngaa gis ne ñu nekk si biir sa dañ bari fu mu nekk nii su ñëpp dugg see yam. Xam nga yéen góor yi nag dañ ma leen dee mere yéen boo leen ñëwee place doo leen dugg si biir si biti rek la gaa yi di taxaw gis naa fa ñu bari ba bari gis nga waat fii tamit ñu ngi nii góor yi taxaw nii war nañ di toog boo ko si bés bi ndax fiil gaab si ndax di. Waaw dégg soo ma moo tax ma ko info abaaw ko sax mu wax ko annonce ko ñëpp ñëpp toog mu ngi laa defee ñu déglu comme que dañ ñëw Gambo ñu déglu waaw waaw dégg aha jërëjëf jërëjëf. Jërëjëf kontaan naa trop di la ñaanal nag yow tamit bu baax a baax a baax yal na ci yàlla bindal tiyaaboo ba nga yëg ko sa njaboot yëg koo kontaan nañ jërëjëf jërëjëf kontaan nañ trop waay yal na yàlla fay. Asalaamaaleykum ñaas nuyu naa la bu baax a baax di la ziare kontaan trop gis la fi tey xam ne man maa yow ñëw jógee benn dëkk gis la fi dafa am lu mu yokk ci man wax ne ok gis nga Gambien si yëpp jàpp dañ jàppante nekk benn parce que ñu jógee ba yetu bori ñëw uyu si Babacar boobu tey loolu nag moom ma ci bég trop waaw ma ne nag xaaral ma ñëw waxtaan ak yow tuuti nga wax ma lan nga ci lan nga gisee daal lan nga dundee bés bi. kontaan rek Babacar boobu di nekkoon ne ah Europe ñu boole depuis Alléluia depuis Gambie ñu ñoo def Alléluia daan play football daan def lu nekk so mu ñëw fii tamit nekk keneen koo xam ne mu ngi liggéey si li nga xam ne moom si lu laa judd muy Faydou Baynes bi ku xam Thiamène Dobsine li nga xam ne ñun naka ñëpp ay talibé bàyyi nga soo gisee ñoom Baye Thiam mag ma Thiam ñëpp ñu ñëw diyeekoo si benn kër gi xam ne fi naka Dobsine Thiamène so contenté la rek ñoom wax dëgg yàlla xaaral man di déplacé ya palanoon naa pour ñëw depuis bi ma ko waxee rek ma ne bii su neexee yàlla d'esprit de dinaa fi nekk incha allah waaw. di gën a yàlla soo contenté la rek alhamdulilah. Ñu tam di ñaan yàlla lu mel ni ñu am ko yetu bëri. waaw yetu bëri incha allah lu laa doon wax ak kii nii naka ma ko ma càmm ma ko wax mu ne ma dañuy war a góorgóorlu ngeen jéem a créé li fi naka gaamu gaamu boo xam ne li fi naka ñu seen la soo ma ne ko su neexee yàlla loolu moom di leen si wax maa ngi ko wax kii naka Omar Diodj bi nga xam ne moom tam taalube bu kar la waaw su neexee yàlla incha allah dinañ make sure def nañ ko. jërëjëf wax dëgg yàlla yàlla mën naa kontaan naa trop wax dëgg jërëjëf. jërëjëf yàlla la yàlla fay bi ne yàlla tiyaabu yu bëree bëri waaye kontaan naa trop. Oh,